ni soxna si daan def alxames jànguloo ñu solal la kaay dem sa kër na jaay nga dem ñu dugg waañ defar terang yi defar njar yi lalaat ndesten yi taal cuuraay yi tëxatal la ci bëccëg bi def loola sieste par force kenn du waxati ci kër gi bu ngoonee ñu bàyyi la nga sangu soluwaat ñu boole la ak ndaw mu yóbbu la nga ñibbi sa kër parce que sa najaay borom barke la tubaab yee ko employé jox ko maison de commerce yi ci gën a mag mu géré ko am ci barkeem te tey alxames la jàngu leen ngeen dem pour gis barke bi seen nijaay am bu alxames bi dellusee mu yabal la ci sa benn bàjjen bu nekk fii ci gannaaw dëkk bi këram ëppul 4 mètre benn néegu ñaxa fa nekk ñu ni nga dem yendu foofu alxames ji ci palais bi nga yendu mais alxames ji ci néegu ñax boobu nga yendu soo ñëwee mu ni bett nga ma ah xanaa ma seet na may def ndax nga am loo añi dajalaatu sànqal def ko espèce u laax soo amu fi waaye mu jëmb bul defal la ci ni la góor soxlawul suukar ah joxala sa laaxu buy nga lekk ba noppi mu génne romb jaan gi ni nga toog waaw nga toog nii la la jaan yi di rombe parce que ca gannaaw dëkk ba la bu beneen alxemesee mu seet feneen foo dem yooyu alal la ah yooyu alal la amatul yooyu alal la keroog bi ma waxee ni ma dama bëgg nga solu dafa am fu ma bëgg nga dem ca Ndakaaru ma dem solu ba noppi mu woo góor gi ma tudduma mu ñëw mu ne ko Ousmane Jaxate dafa sopp kër gi lool te kër gi it mu sopp Cheikh lool ma bëgg nga yóbbul ma fa Cheikh keroog Ousmane Jaxate jooy na ba ma defe ni dana dem àllaxira ndoganal bi mu defaral ndoxu raxasu bi daf ci def suukar ni ma ndax xamatuma lu may def wallaay ndeysaan waaw wallaay ndeysaan ku kër ci Sëriñ Babacar wallaay gis nga yi mel noonu mooy alal yooyu mooy alal bu ajjuma ca Ndakaaru góor gi Njaay Sekk moo jur Mbay Sekk sunu mbokk mi gaañu ajjuma du dem këram ndax dafay julli juma ci biir dëkk bi bu ko defee mu di ko bañ a lu wéetaay mu ni dem leen añi ca seen baay Njaay Sekk gis nga yooyu kenn mënu ko fay moo tax Tiwaawan réalité yi ci nekk yépp tabarkalla xam nañu ko te ñoom ñoo tax nu xam ko waaw Ali Baat daf ma daan wax nit Tiwaawan ku ngeen fini ak meen rek mu dog waaw yéen nag ñépp a bokk
yéen ak ñëpp a bokk tabarkal yéen ak ñëpp a bokk